sëñ bi noo def. maa ngi sant yàlla baax Mor Seck tey ñu nekk ci 8 mars ñu lay wax nag violation faite aux femmes tey loolu laa lay laaj ci question bi ma lay laaj violation bi nga xam ne moo nekk ci biir néegu sëy. te xam ne lu bari la ci société bi te tamit metti na ndaxte jigéen bàyyi kër ndeyam ak kër baayam ñëw di la sëyal waroo def dul jàppale ko dimbali ko di ñaax góor yi nag ñuy surveiller seeni jigéen di surveiller seeni jabar waaw di leen jàppale ci violence bi wax dëgg yàlla metti na te tamit lu bari la ci dëkk bi. ma lay wax défaut bi ci góor ñi la wala ci jigéen ñi la. xam nga jigéen ñi ak góor ñi ñoom ñaar ñëpp da ciy ànd ndax ñaar li ko sos mooy dëgg du am xam nga bu fekkee ni si da ngay tasanteeg benn xale nga wax ko loo xam ne la nga koy wax dara du ci dëgg bu demee seen kër dem ba ci néegu sëyam gisul la mu doon wax gisu ko su ko fekkee loolu situation day andiwaat beneen problème te daanaka jigéen xel mi daf nga koy muñal suturaal ko sagal ko. wax nan lañu war a téye yaay booy yi. xanaa suturaal leen muñal leen gunge leen jigéen ñi tamit il faut ñu éventeraat seen bopp ndax ku bëgg affaire da ngay ñeme affaire li suñ yaay yi doon daj ñoom ñu jéem koo daj ndaxte tey àdduna amul secret lan mooy secret mooy li bàyyi faal naan jëf jël ku jëful doo jël. buñ doon roy fii ci Sénégal ñun ñan lañ war a roy ak ñan lañ war a roy bu baax pour mën a am yi seen yenn jikko yi ak seen yenn qualité yi. non li ngeen war a roy jafewul maam jaara ba léegi mi ngi fi maam Fawad Wele mi ngi fi tey ku def ku liggéey da ngay am dara tey xoola boo jëloon tey ci benn histoire man Mor Seck sama yaay bi ma jur dañu ma nettali sama wujju yaay ma ko nettali mu ne Mor Seck lan moo tax ngay tabax sa tabax yi xam nga lan moo ko waral sa yaay néegu ñax bi dafa daanu ci kawam néegu ñax bi mu daanu ci kawam sa papa ni joor amul problème nit ku baax la comme guddi na nañ bàyyi waa dëkk bi ñu nelaw bu subaa ñu yëkkati ko sa fekk sama yaay mi ngi ma ëmb man Mor Seck ci biir ëmb bi ma ëmb moom néegu ñax baa ngi daanu ci kawam ca suba sa ñu yëkkati ko tànk bi neewi ñu yëkkati ko sama yaay bi ñu ko yëkkatee ci néeg bi après man ma toog ci ay jamono may soog a judd kon boog l'essentiel dara du asaar ci àdduna pour nga am doom bu baax il faut nga sonn ci sa biir te sama papa tey wàllu la woo xam ne si lan moo tax mu ne wax ko da koo ñeme dafa ñeme sama yaay moo tax mu ne joor amul problème. sa dernier mot booy wax ci jigéen ñi. di leen sant rek nag ndaxte ñoom ay jàmbaar lañ wax dëgg yàlla yonent bi jigéen ñi jàmbaar surtout ma jigéen ñi banlieue yi lu bari bu làmbaay li ñu naan bu làmbaay naree ñaaw bu dépasse amul ñooy jóg góor ñi dañoo bari kersa dañoo am xaw a diis xaw a diiñ jigéen ñi tey bu kër gi amoon xaw a yëngatu tuuti dara amul dañuy ñëw en secret waxtaan dem lijjanti ko fii gis naa Pickine Banlieue bi ñoom dañuy dem jaay seen or ca fajar bu njëkk ba faj seen location jëkkër yi njàngum doom yi xale yi ñoom lañ gën a ñeme jigéen ñooy yaay nañ leen yërëm te sagal leen buñ bëggee réew mi dox nañ jàppale jigéen ñi may leen doole. deuxième sëy yi tas njëkk yi ak gore yi nañ bàyyi ñaar ñi bëggante ñuy dem te bañ a dugg ci seen diggante ñaar ñi bëggante buñ leen bàyyee ñoom ñaar dañ mën a doxal. merci maman kontaan naa. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.